ngeen rek tey ñëw nañ ñëw seet si suñu sœur ñëw teewal ko si bësam bi et tout ça et je pense que loolu yëpp tey bu amee jikkoom la surtout et seede bi benn la ñëpp li ñuy wax yaru na tey na baax na te mën na féddali ko kóllëre surtout 2014 ba tey ñu ngi si 2022 su li amee moom moo tax xam nga yàlla tamit def ko ñun ñu mën a moytu seytaane xam fu ñuy jaar suñu yaay tamit xam yoon bi ñuy tette xam ni ñuy conseiller ba mën a dajale ay doomam ak lu mën ci am donc sant yàlla rek. pour ñu jeexal nag yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñoo doon critiquer seen petit gars yi fierté la wala réponse la parce que am na ñaari éléments yoo xamante ne critique yooyu moo tax xale yi baax parce que àdduna boo ci nekkee da ngay bëgg critique ndaxte critique ñoom ñoo la yokk jom donc je pense que les critiques ont été vraiment critique yu baax pour que xale yi xam seen tànk fi mu koy teg tey jii lii rek la ñu bëggoon ci ñoom ñu màgg tekki boo ñu leen di maye sëy ñu góor ñi takk ay jabar donc nii rek la nar a continuer si soobee suñu borom yàlla mosal leen si cat ak dëgg dara yàlla féetali lépp mottali lépp ba lépp luñ ci bëgg rek yàlla suñu borom def kontaan naa trop ci suñu mu ñëw nekk ku tey moom ma sopp ku am taxawaay sama doom la aussi donc di ko ñaanal sëy bu am barke bu bari muñ aussi góor aussi muñ ñu am si njaboot bu barke kontaan naa trop tey lu rëy la ça m'a permis aujourd'hui vraiment de mel ne dama nekk ci deux xew bu ndaxte ak moom parce que sori donc vraiment dooguma ko yàlla bu ko yàlla doog waaw sama yaay nag mu nekk nit ku baax comme ni mu ko waxee rek bokkoon naa seen petit gàll et ñu teg ñu ci musique tey jii bu ne Dieyla seen petit gàll ko njëkk a xamee mu nekk tamit nit ku baax def ci ñun ay qualité yu dëgër yu wóor wax dëgg neex yàlla nit koo xam ne ni mu def ay doomam ni mu def sax moo raw wax dëgg neex yàlla defee leen nii waxee leen nii lu mu am dafa may woo Dieyla defee nii boole ma ci yëfam donc man tamit dama koy ñaanal yàlla gën a dëgëral taxawaay bàyyi ko suñu kanam ba ñuy tuddee doom incha allah. mais ndaxte si ndaxte laa ñëw ndaxte xanaa yaa ko sànni fleur. waaw gis nga baax na saa yi ma ko ginnaaw bee tànk sama ginnaaw tànk. Aja lan la ñu mën a wax Dieyla. Dieyla moom nit ku baax comme ñun gis ngeen ni ñuy àndee rek complicité bi ñu am depuis bañ nekkee xale ba tey mu doon nit ku baax franchement xam nga changé wul benn yoon te ñun loolu lañ xam ay xale bu ngeen di ànd da ngeen yor benn jikko du dëgg moo tax tey ji suñu ànd dëgër ba ñu ànd ba tey ji ñu maye ma même pas une semaine moom tamit dimanche lañ ko maye moom tamit dimanche lañ ko maye dimanche bi ñëw yàlla def ko ba ñu am Aïcha kon yaakaar naa ne waaw naa ko def ñu bëre de tey mën nañoo jàpp si gil ngeen taal ko ndax lii la doon xaar. waaw li la doon xaar ndax yaay bu ci nekk da ngay ñaan yàlla nga yar say doom ba ñu màgg nga teg leen ci yeneen loxo yu wóor parce que jigéen moom dëkkul feer bu dëkk sant nañ ko di ko gërëm ñun amuñu fayam